wa karihu sib nañu waqoo fanaa sunu taxaw bir ji liñ ci ab tànk waaxidatin bu di benn fii xëyri toolil fi xali ci lulul yàggug jëf ja yëngal baaraamu sànnikaay ba mujj wax la wax ni moo mujj ci ngëneeli julli mu tàmbali nag yéen ca sib buñ ne nangam sib nañ ko ci julli mooy soo xamee ne gënut nga moytu ko ñu bindal la tuyaaba ci moytu danga ko moytu mooy safaanu ngëneel mee mooy loo xam ne boo xamee ne moo gën nga def ko ñu bindal la ca tuyaaba lam ci njëkk tuddi seen sib mooy ngay julli taxaw ak sa benn tànk yëkkati benn bi taxaw ak benn bi dong loolu bu fekkee ni du sa julli moo yàgg loolu ba nga sonn nga yëkkati benn ba di ko noppaloo daañu ko sib bu fekkee nag sa julli yàgg noonu moom ba taxawaay bi metti ci yow nga taxaw ak benn tànk yëkkati benn ba moom deesu ko sib wa karihoo sib nañu iqtiraananaa sunug lëkkale rij lay ni ñaari tànk wal jaala ak def ga fil fami ci gimiñ ka dirhamay ni lu mel ne ñaari dërëm aw dirhamin wala ab dërëm aw xayrihi mbaalut lu moom wal iltifaata ak geestu waxaa gësaa niki nii tawaxu meebu xay nin gëmmal bët fi salaati ci julli ga illaa li hudrin ndare ngir ngànt misli rihin kem ngelaw aw xaraamin wala bañ a xool lu araam fa innahu naka moom yuraamu def na ko sàkku xiina isin ci waxtoowee min hu ci moom bokk na ci yi nga xam ne sib nañ ko boo dee julli nga sësale sa ñaari tànk ca na nga taxawee ba mel dañ laa jéng kuñ jéng ñu ñaar tànkam du jegee nga taxaw say tànk jegee noonu sib nañ ko dañoo bëgg sa ñaari tànk dandaate nga xoolaat iqtira nanaa jooju daa mel ne iqra nanaa rek moo fi nekkoon ci cosaan maanaam moo liyee ci yàgg a juum nga julli itam seex ci sa gimiñ loo xam ne nekkul lu seey du ak lekk goy wanaasu mel ni di julli seex ab dërëm mbaa ñaari dërëm mbaa xeer yoo xam ne du toj lu mel noonu sib nañ ko ci kaw sax mu bañ a yàq njàng ma waaye bu fekkee ne doo mën a génne araf yi nañ ko war a génnee sax kon day far yàq julli ga waaye nag bu fekkee ne du la yàqal wax araf ya moom loolee nga seex dañ ko sib rek yem ca boo seexoon nag lu mel ne tàngal nga xam ne mu day seey di daal di bëgg a soppiku ak lekk sib nañ ba tey muy julli di geestu moo xam day geestu jëm ci wetu ndeyjoor mbaa wetu càmmooñ julli geestu daal sib nañ ko di julli ba tey di gëmm say bët su fekkee day ngelaw nga bañ a fattu mbaa nga bañ a xool lu araam tax nga gëmm loolu moom def nga la nga war a def waaye jekki-jekki nag gëmm rek ci bi ngay julli te amul benn sabab loolu lañ wax ne sib nañ ko wa karihoo sib nañu xawqalatan la hawla wala quwwata wa basmalatan ak bismillahi irrahmani irrahim mitlal adbalati kem ahudu billahi fil fardi ci jullik farata laa fi nafli du caageenu ci naafila bu dee ci yoonu alimaamu Malik dañuy sib ngay julli farata ba noppi di ca wax bismillahi irrahmani irrahim moo xam ci njëlbeenu fatiha la moo xam ca saar wala dañu sib itam ngay wax laa hawla wala quwwata wala ngay wax a'udhu billahi minash shaytan rajim loolu lépp nag bu dee ci farat rek bu dee ci naafila moom daganal nañu nga wax a'udhu billahi ak bismillahi ja du wàññi dara am na nag ñu boole bismillahi rahmaani rahim ci fatiha ba ñoom buñ dee julli dañ ko mën a ñàkk wax buñ dee biral dañuy wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf door a tàmbalee jàng alhamdulillahi rabbil alamin wax jëm ca kaw waaye daal ci yoonu Malik moom lii moo ci siiw moom lañ sukkandikoo mooy boo dee julli farata ñu sib nga wax ca a'udhu billahi minash shaytanir rajim mbaa bismillahir rahmanir rahim mbaa la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim ak hasbunallahu
wa ni'mal wakil ñoom dañoo jàpp ne bismillahir rahmanir rahim di nekk ci njëlbeenu fatiha na mu nekk ci bopp saar yi ci des rek noonu la mel dañ ko tàmbalee fatiha waaye bokkul ci fatiha loolu daal lañ sukkandikoo ku bokk nag ci taalibe yi day jàpp ci wax jooju bu gisee nag kuy def leneen tam mu maandu ci rek xam ne wax yi daa wuute gis-gis yi bari kenn ku nekk gis-gisam wa kullu ma lépp loo xam ne yu waswisu dana jax-jaxee as-shakhs jëmm ja la daa salaatihi fa julleem nga fa daaka loole makruhun lu ñu sibla ba daa lool feeñ na fii jay bihi moo xam daa nekk ci poosam aw zahrihi wala ci gannaawam aw fii amaamin wala ci një aw jam bihi wala ci wetam kama nassa naka yaxale bihi ci loolu al imaamu ilimaan ba dañoo taamu nag boo dee bëgg a julli lépp loo xam ne mën naa jax-jaxee sam xel nga tàggoog moom moo xam daa nekkoon ci sa poos mbaa ci sa kanam mbaa ci sa gannaaw mbaa sa wetu ndeyjoor mbaa wetu càmmooñ lépp loo xam ne daal mën naa jax-jaxee sam xel boo dee julli sib nañu nga bàyyi ko mu di la yàqal di la jax-jaxiloo ca julli ga loolu daal xamal ne lu ñu sib la loo war a tàggool la bala ngaa tàmbalee julli wa karihoo sib nañu alfikra xalaat ga la des salaati fa julli ga fii kulli amrin ci mépp mbir aatin muy aji dikk dunyawiyan mbir mu mi ko jug àdduna kon fajitanik na nga teet mooy na nga moytu yaa rajulu yow waa ji kullama lépp loo xam ne yashghalu dana soxlaale mooy dana gàllankoore man itam yushghalu anil xushuuhi walis ragal yàlla la daa salaati ka fasal julli daa njëkk wax ni sib nañu ngay julli di xalaat dara lu aju ci àdduna dañoo taamu boo dee julli ngay teewlu màggaayu sa boroom ak lépp lu aju ca julli ga te sam xel bañ a nekk ci daray àdduna teewul nag nee nañu lu xalaat ya bari waaye teewul yaa ngi xam la ngay julli donte juum nga itam waaye juum nga xam nga noo cay def rek sa tuyaa ba mooy wàññiku waaye jëmm julli ga moom wér na bu dee ci shariha la yàq julli ga daal mooy xalaat ya bari ba nga xamee ne julli ga xamatoo ca dara xamatoo nenn noo koy defare boobu daal moom su boobaa daal moom yàqu na nga war ko dagg tàmbaliwaat ko li fekk muy àgg foofu nag sa tuyaaba rek mooy wàññiku ndax kem la nga teewle ci julli ga dañ lay bindal ci tuyaaba kon nag bu xalaat ya baree noona dañ lay bindal ci tuyaaba dana néew lool moo tax mu daaneele lépp loo xam ne daal mën na laa gàllankoor ba du ànd ak ragal yàlla maanaam teewlu ak màggaayam ak teewlu julli gi nga xam ne moom ngay julli ci kanamam lépp luy tee nga mën loolu rek dee ko moytoo ko sori foo toll loolu laa lay dénk yow waa ji